mbokk yi gannaaw njàngum alxuraan yu am solo yooyu nga xamante ni xale yi doon nañ ko def ñu ngi ci ndokkeel bu baax a baax sëñ Fallou Ka ndax njàng mi set na am na solo tey na lool dal na lool yal na yàlla fay leen yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon ci xale yi di nab nabi ngir ñu mokkal kàddu gi yàlla gi. gannaaw loolu dañuy jàll ci waxtaan yi nga xamante ni lenn ci xale yi doon nañ ko def jëmale ko ci ay soññe ci mboolam jullit yi ci mboolam nit ñi kon ñu dañuy ànd teewlu soññe yooyu daal di dikkaat ak yéen. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى وعلى آله النبلاء وأصحابه النجباء ومن استرشد بهديهم وتمسك بنهجهم إلى يوم الدين. موضوعنا اليوم تدور قول المسارع يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. المسارع عن جعفر ابن محمد ابن علي ابن ركانة عن أبيه رضي الله عنه أن ركانة سارع النبي صلى الله عليه وسلم فشرعه النبي صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود والترمذي. ذكر ابن القيم رحمة الله عليه أن ركانة هذا كان من أشد الناس، كان مسارعا لا يعلب ولا يقهر، ولم يعلم أن أحدا شرعه، لم يتمكن أحد من أن يعلبه، فلما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم علم أنه مؤيد بقوة أخرى من عند الله، ولهذا قال والله ما رمن أحد جنبي إلى الأرض لم يهزمه أحد أبدا، لأنه كان مسارعا شديد القوة فكان لا يعلب. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم بمسارعته إظهار آيات نبوته وما أيده الله به من القوة والفضل، لأن الأنبياء لهم كل الكمالات، أعظم النماذج في الكمال البشري في كل شيء هم الأنبياء عليهم وعلى نبينا الصلاة والسلام. كان النبي صلى الله عليه وسلم متماسك البدن، وكان إذا التفت جميعه من شدة تماسك العضلات والقوة البدنية. فمثل هذا الرياضة تباق لمن قصده بها القدرات على تحصيل جهاد الفروسية فإلى تكره. ولا شك أن الإباحة هنا أيضا مربوطة بضوابط، منها خلو اللعبة من الضرر واجتناب المحرمات فيها
sunu borom bi subhanahu wa taala di julli si yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuy képp ku fi teew di góor ak jigéen mag ak ndaw ñu leen di ñaanal barke alqur'ani karim yal na wàcc si ñëpp waxtaan bi ma bëgg waxtaan ak yéen mi ngi aju si al musaari'a ñu koy wax lambu wala bare bokk yi xam ngeen ni lambu wala bare lu ñëpp xam la lu siiw la ci adduna bi la rawatina réew mii di Sénégal wax nañ ni sax fii mooy cosaan li waaye mbokk yi lambu ji ñu xam fii si Sénégal gisuñu su lenn lu si islam gërëm ki si njëkk mooy ñaari muskallaf jàkkaarloo di seen xawra yi ñooñu lanu def dafa xaram ña toog di leen seetaan ga leen di seetaan dafa xaram ba ci sax ki nekk biir këram tal teleem di leen xool bam leen di xool dafa xaram boobu waxtu julli yeni fan nag góor ñaak jigéen ñay jaxasoo nag ak yeneen yi nga xam ni buñ ko toppoon fi lañuy fanaan ba am ñu jug sax bay bëgg daganal lamb ngir topp bakkan ak poñoxetu àdduna ba am ñu jug sax di tuumal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam banaan daan na bare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bare dafa masa bare wax nanu xool nag bare boobu mu masa bare lii sabab bi ndax bakkanam la toppoon wala déet jële nañ saan Jaafari ibnu Muhammad ibnu Aliyu ibnu Rukaanata an abihi radiyallahu anhu yal na ko yàlla garam naka Rukaanata bare woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di kay daan rawaahun Abu Daawuda wa Tirmisi Ibnul Qayyim yërmande yàlla nekk si kawam doon na ni Rukaanata nekkoon na ko ëpp doole si nit ñi nekkoon na mbar boo xamante ni masta dégg mu ñal maanaam masta daanu masta arrière moroomu góoram masu ñoo dégg ni kenn daan na si adduna bi amul sax kenn ku ko masa daan waaye nag mbokk yi ba mu wër ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni kii di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen kartan bu dul kartanu nit simple bu bay koo fa yàlla si lii nag moo tax Rukaanata wax na mu ni wallahi masuma mbot nit lu dul ni àgg na suuf maanaam ku mu masoon mbot rek àgg na suuf moom Rukaanata kenn mas koo yëngal ndax moom mbër bu amoon doole la woon ba looloo tax kenn mas kaa daan yéen samay mbokki ana lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëreeg Rukaanata dara taxul mu bëreeg moom lu dul bëgg feeñal kéemaan Yonent yi si moom lu dul ak kartan gi nekk si Yonent yi ndax Yonent yi yàlla jàmm nekk si ñoom danoo mat bépp mat kon mbokk yi ñun ñëpp xam leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bare maanaam jëlu woon bare def ko comme liggéeyam kon nanu xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bare dafa masa bare wax nan leen nag bare boobu mu masa bare lii sabab bi mooy bëggoon woon Rukaanata kéemaan ngeen mu dugg ci islam yéen samay mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mi bare Rukaanata deful leen lu koy islam di jamayam wala mu koy wax yéen samay mbokk bëgg naa jullit ñi nga xam ni seen diine rek moo leen ñor ñu xam bu baax fu ñuy teg seen tànk kon nanu xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foowul Yonent
ñi ngi sàmm règlement yi nga xam li islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد موضوعنا اليوم تدور حول الجار واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجند والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا وحرمة الجار عظيمة ومصونة في الجاهلية وإسلام ومعقولة ومشروعة مروءة وديانة ويروي عن غير واحد من الصحابة رضوان الله عنهم أن الجوار ثلاثة أصناف جار له ثلاثة حقوق وجار له حقان وجار له حق واحد وأما الذي يتطلب ثلاثة حقوق فهو الجار المسلم وذو قرابة رحيم والذي يترتب له حقان فهو الجار المسلم والثالث هو الجار الكافر فيتعين على جاره المسلم أن يحسن له حواه إذ من سعادة المرء الجار الصالح ويقال في المثل الجار قبل الدار وكان عليه الصلاة والسلام يستعيذ من جار السوء في دار المقام ويقال عليه الصلاة أفضل الصلاة وتسليم إن الله لا يتبع بالرجل المسلم الصالح عن مئته أهل البيت من جيرانه البلاغ وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله قال الذي لا يؤمن جاره بوائقه مخلي وجدار أجنيده بالوصلة سلطان بين الشيطان سلطان سبحانه وتعالى نيجي لسيدنا صلى الله عليه وسلم
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni yàlla de dana delloo téeméeri musiba yoo xam ni naroon na wàcc ci njabootu benn waay waaye li tax yàlla delloo musiba yooyu waaye dafa nekk ku baax li mu namm si loolu mooy waaye dafa nekk ku baax si ay dëkkandoowam yéen samay mbokk nekk baax sa dëkkandoo day war a yàlla delloo musiba yooyu wàcc si moom ak waa këram dalee nañ si Baay Hurayrata loolu mooy yàlla yara nekk si moom mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni billahi gëmul yàlla billahi gëmul yàlla billahi gëmul yàlla am ku nekk saxaaba yi kooku kana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ni mooy dëkkandoo ba nga xam ni li mu dëkkal dañu ragal ayam li mu nam si loolu mooy ku dëkkal ay nit ba noppi fu mu toll du xuloo guddi ak bëccëg assalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli di ma jàkkaarloo ak ni may dégg munu musloo sunu noon bii di seytaan sunu borom subhanahu wa ta'ala nu julli si yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak waa këram noo ngi nuyu képp ku fi teew di góor ak jigéen mag ak ndaw ñu leen di ñaanal barke alqur'aanu karim yàlla was si ñëpp waxtaan bu ma bëgg waxtaan ak yéen tey mi ngi aju si tegu nu xool bi jullit war a am digganteem ak moroomu jullitam wala sax ku dul jullit yéen samay mbokk xam ne ni lii war na si waajur bu góor ak bu jigéen ba ni yittewoo ak tàmmal seen doom ya nga xam ni tollu nan si ak ya nga xam ni ku si tollu xàmmee nanu leen jàggal dégg nu xool ba xale yi xam lu dagan si xool ak lu dagan si xool mbokk yi lii nuy jàngal xale yi moo tax seen jikko rafet hee yéen samay mbokk dégg nu xool jëm si jigéen ja nga xam ni jaamur la daganu si benn góor gu man mu kalaf xoolam mu koy jëmale si jigéen ja nga xam ni jaamur la si moom wante doonte jigéen ja nekk na gu mën yu joxe bànneex yéen samay mbokk lu mu xaraamee ci góor mi xool jigéen noonu la xaraamee ci jigéen bi xool góor tegtal bi ni tegtal araamul xool mooy waxi borom bi subhanahu wa ta'ala waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye gëm yu góori nanu gëm seen bëdi nu watti seen awra yi loolu de buñ ko defee moo gën a sell si ñoom ndax yàlla kat lépp luy def ku si daj kumpa la borom bi subhanahu wa ta'ala mooy wax ba tey ni waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye gëm yu jigéen ñi nanu gëm seen bët nu watti say pay jële nanu si Ibnu Mas'ud gërëmal yàlla yàlla nekk si moom wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ni xool da fett la bu bàyyi ko si fett iblis képp ku ko bàyyi ngir ragal ma man yàlla ma remplace xool boobu mu dem gëm yàlla bu neex si xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ba tey ni danger bu nekk si xool waru leen ma juróom benn si seen bopp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waru leen aljana saa boo leen di waxtaan di leen wax dëgg saa bu leen joxee ndaam ni bu respecté leen ko saa bu leen wóoloo ba dénk leen delloo leen ko nu leen ko joxe woon gëmu leen seen bët wati leen seen pay fekk leen seen loxo jële noonu si Jariir gërëmal yàlla yàlla nekk si moom wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su xool mbégteel yonent bi ni ko wëlbati sa gis maanaam xool mbégteel mooy nay dox ba si yàgg rek gis siggi gis torwoor gis bu boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wëlbati sa gis borom xam-xam ba mooy wax ba tey ni lépp lu xew rek la koy ibbi may xool tàkk-tàkk lu muy rëy rëy si fer neen ci la jóge teggin bu góor war a xool moroomu góoram daganu si benn góor
muy xool moroomu góoram li ko tàmbalee si jumba xam moo xam ka ni xool ka kay xool mbokkam la wala du mbokkam ndax loolu mbokk yi daganul moo xam jullit la wala du jullit preuve bi mooy jële nañu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ góor bu mu xool awra góor jigéen bu mu xool awra jigéen lii dëgg tey dëgg daganul si benn góor muy wuññi awraam li ko tàmbalee si juma xam ba ci omam si sport bu mu mën a doon bëre la moo xam rawante la moo xam fey la lii yëpp benn daganu si saa bu leen kenn jëlee pour ne wuñu seen awra bu leen nangu loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bul topp mindeef ba say may yàlla ndax loolu mbokk yi daganul te daganul julli di ko def assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim bokk jullit yi ma jaakaarool ak ñi may dégg di ñu musloo suñu noon bii di seytaan si suñu borom bi subhanahu wa taala ñuy julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahaabam ak i waa këram maa ngi nuyu képp ku fi teew di góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen di ñaanal barke alquraanu karim yal na wàcc si ñëpp waxtaan bi ma bëgg waxtaan ak yéen tey mi ngi aju si ngëneelal bismillahi rahmani rahim yéen samay mbokk xam ngeen ni kii di suñu borom subhanahu wa taala moo bind asamaan taarale ka biddéew yi moo bind malaaka yi taarale ka jibril alayhi salaam moo bind aljana taarale ka xurul xayni yi ak ay pale moo bind yonent yi taarale ka muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo bind bis yi taarale ka bisu aljuma moo bind guddi yi taarale ka guddi laylatul qadr moo bind weer yi taarale ka weeru koor mu taarale jàkka yi kaabatullaahi mu taarale téere yi alquraanu karim bii ñuy jàng tey mu taarale alquraanu karim bii ñuy jàng tey muy bismillahi rahmani rahim yéen mbokk yu fi teew wala ñi may dégg te teewuñu nañu xam ne ngëneelal bismillahi rahmani rahim bu ñu bëggee wax lépp duñu fi jóge waaye dañuy wax lenn rek ci ay ngëneelam yi nga xam ne jële nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu wax bismillahi rahmani rahim lu dul noonam boobu di seytaan day ruy comme ni përëm di ruyee ci kaw safara yéen samay mbokk daka doomu aadama bii di jullit am na arme bu baax bu mu mën a xeexeek noonam bii di seytaan loolu mooy lan loolu mooy bismillahi rahmani rahim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey ci ngëneelal bismillahi rahmani rahim nee na képp ku wax bismillahi rahmani rahim borom bi subhanahu wa taala dina digal ñaari malaaka yooyu tudd kiraaman kaatibin ñu bind ci téere jaam boobu tudd bismillahi rahmani rahim ñeenti téeméeri yiw ngir la mu tudd bismillahi rahmani rahim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxaat ba tey ci ngëneelal bismillahi rahmani rahim nee na képp ku wax bismillahi rahmani rahim benn yoon bakkaaram liy tol na zarra dootu ci des maanaam zarra buñ ko waxee pépp suufa ko ëpp yéen samay mbokk kon ngi taxaw bismillahi rahmani rahim ni ñuy mel xanaa set wecc ci bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey ci ngëneelal bismillahi rahmani rahim nee na képp ku wax bismillahi rahmani rahim ñu jéggal ko bàkkaaram yi njëkk te mooy yi mu defoon laata muy wax bismillahi rahmani rahim kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon
yal na yàlla defar seeni mbir te defar suñuy mbir te def suñuy poos dara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. mbokk jullit yi ma jàkkaarloo ak ñi may dégg. gannaaw bu nu musloo ci sunu noon bii di shaytaan ci sunu borom bi subhanahu wa taala ni julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak waa këram. maa ngi nuyu képp ku fi teew di góor ak jigéen mag ak ndaw. ñu ngi leen di ñaanal barke alquraanu karim yal na wàcc ci ñépp. waxtaan mi ma bëgg waxtaan ak yéen tey mi nga aju ci tegginu nganale. mbokk yi julit bi lu walla ci moom mu gam ni teral gan kat lu walla te loolu kat lu ni sàkk la ci moom la. lu tax ñu koy sàkk ci moom ñeel na wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku nekk di gam yàlla abis bu mujj ba nga la waay teralal sa gan. maanaam saa bu la nit gën a see loo ko man teral ko donte sax amoo dara lu dul sa xar kanam nga am ibil ko bam leer. rawaahul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ba tey ni teral gan am solo bi ma am solo képp ku nekk di gam yàlla abis bu mujj ba na teral ganam bëccëg ak guddi. yéen samay mbokk ganale nag ñetti fan la lépp lu dooleeg sa ñetti fan ya sarax la. maanaam lu muy bëgg wax foofu képp ku gane ji ay nit na xam ni ganale ñetti fan la. mbokk yi mu mel na njaayeen ba gane ji woon dam ganale ga neex rek mu taw a ñibbisi ka mu gane ji mu kay teral di ka teral ba mbir mi mu jëmet si moom lool. ña mu gane ji bëgg na mu ñibbi ta xamu nu ko kay waxee. ka mu gane ji ak soxnaam daal di def benn pees. lool mooy lan ni mel ni dañu xuloo ta xuloowunu lool lépp ngir bëgg gan gi ñibbi. ba xuloo ba jollee gan gi daal di daw si di àtt si waaji ak soxnaam. waaji nga xam nga lu am dañu doyee si ganale gi sag gan gi daan ni ka tin ma si ngir yeneen fukki fan yu ma fi war a amaat. yéen samay mbokk dana baax lool kii gane ji xam lan mooy àqu gane waaye itam kii gane la xam lan mooy àqu gane. mbokk yi bokk na ci tegginu nganale kii woote bu demee ba woote na woo ñu ragal yàlla mu foo ñu ñaaw jikko mu foo itim kàccoor ngir wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ànd ak kudu ko gam yàlla bu mu lekk sañam kudu kay gam yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii. ñaareel ba sa tegginu nganale yow sama mbokk sa nganale bul ko jagleel ñu am ñi rek baa ñu ñàkk ñi. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñam bi gën a yees si ñam yi mooy ñamu ceet ndax ñu am ñi lan si woo baa ñu ñàkk ñi. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. ñetteel ba sa tegginu nganale mu bañ a jublu nganale mu kay nganale rëy rëy lu awana daraja ndax lii baaxul na si jublu sunnawu si sunna alayhi salaam. ay yonent yépp nit woon ku mel ni ki Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xam ni ku mënoon ganale ba nu tuddee ka baay gan ni ki noon kii ganale noonu la yéena dugal mbette si xol way gami a dugal taataa si xol way gami. ñeenteel ba sa tegginu nganale mu bañ a woo koo xam ni su ñëwee dee sonal na teew fekk moom mi woote xam na lool wala mi lor yenn mbokk ya teew mi bàyyi ak di bàyyi
حاملة الحديث بابنا السلام عليكم ورحمة الله